ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat 2S TV abonné bul fàttee bés cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. Fat 2S TV, une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara waaye itam di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di jiital ci ziar bi xalifa général Serigne Mountakha Bachirou di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér noonu la ñuy ziare mbooleem xalifa bu nekk ci àdduna bi rek waaye di ziar suñu buntu ci Serigne Saliou muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ñun waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñoo ko àndaat ak yéen heure bu ngeen ñu gisee rek ci action la ñuy dox ci liggéey bi Serigne Saliou la ñuy yëngu tey nag ñu ngi fii ci Xelkom Diaga ñu nekk fii ci tool yi ànd ci mbokk taalibe yi ñu jóge ci zone yëpp nag ku ci mel ne zone Dakar Thiès Mbour Diogo Ngay Mambala ak yeneen zone yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñu fas yéene wan nag mbokk taalibe yi ci tool yi ak nañ la ñuy liggéeyee Serigne bi caméra bi ngeen ànd ci Asba Mbisi la kaddu ngeen ànd ci soxna Aïcha Fall ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi muy ku ci mel ne sëñ Cheikh Wade ak sëñ Medoune kon as xam naa dañuy dugg rek xool mbokk taalibe yi ak liggéey bi جملة الأعداء يا من
waaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu bu baax. Baye Fall Ndiaye zone Mbour. Baye Fall Ndiaye zone Mbour. waaw ñu gis ci liggéey Serigne Saliou ak sa Pastef. waaw ndeysaan mbégte rek kase ànd ak fondation ànd jëfal Serigne Saliou lañ jaayante woon ak Serigne Saliou muy tool yi daara yi ak jumaa yi moo tax Serigne Saliou di wootee dootuñu amati toogaay te tamit dootuñu am ànd ak suñu sago Pastef ak pas-pas ñu àndal bàyyi ko fu ne ñëw fi dugg ci tool yi boo xoolee maanaam biñ ñëwee tey lañ egg si sonn nañ lool waaye daf ko jar ñu dugg si tool yi te doo xoolee ñoom ñëpp mbégte la ñu àndal ci liggéey bi moo tax may faral naan nañ ko jël waar ndax lépp daal ñëpp si yem yoolub kiy dagg ak yoolub kay fatoo yem waaye yoolub kay dagg kay nangoo yem ngir lépp moom tawfeexu sëriñ bi la di ñaan daal daje seeg tawfeexu sëriñ bi di ñaan sëriñ bi gën ñoo kàttanal di wax ne nag képp koo xam ne yaa ngi si biir fondation ànd jëfal Serigne Saliou gi nga gën a takkaat sa laxasaay amaat pas-pas ngir kat lii ñu jaayanteeg sëriñ bi da du yomb ngir duñ demee ba sëriñ bi tuddee ñu aw tur muy sada sawtu Cheikh Saliou Mbacké kon loolu tawfeex ak taysiir la bari na ñu ko bëgg ñoo xam ne mënuñu koo am kon nag yàlla nañu sëriñ bi gën a taxawu gën ñoo dimbali ba fépp fu ñu bëgg a teg suñu tànk ñu egg fa barkeb Cheikh Saliou Mbacké jërë ngeen jëf yéen waa caméra waaw. ci sant rek bu baax a baax ak di leen gërëm ndax liggéey bi rafet na trop wax dëgg yàlla am te lépp jaar na yoon fondation ànd jëfal Serigne Saliou moom képp ku mën a doon rek loo leen di waxal xanaa sant leen gërëm leen rek te di leen ñaanal ñu yokk jëm ca kaw ca kanam. donc man zone nga bokk. zone Diogo fondation ànd jëfal Serigne Saliou. lu gis ndongo tan ak Pastef ci liggéey bi. waaw liggéey Serigne Saliou rek ndaxte fii Serigne bi da ko defar ngir ndaw yi kon ndaw lu ci yàlla boole rek da ngaa war a sant yàlla ndax liggéey bu Xelcom moom mel na ni ndaw loo xamante ni tey da ngaa dugg ci àdduna fas yéene ni àdduna ci tey wax loo xamante ne lu kawe suñu jortu la kon ñun amuñu lu sant Serigne Saliou di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla guddalu fanam te may ko ak wér te ñu ànd ko waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou di kontaan ci ñoom waa communication ak waa ñi nga xam ñoo nekkante waa ñoo di joxe xéwal yi ñoo ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax. man Jili Mbacke laa tudd maa ngi dëkkee Jannatul Firdawsi laa nekkee maa ngi ànd ak maanaam waa Daïra maanaam Fatul Wahab ñaari Fatul Wahab bu ndaw ak bu mag seen ñett Daïra lañ Fatul Wahab kenn ki Pam Ndiaye lañ koy wax kenn ki ñu ngi koy wax Xaadim Ndiaye ñu ngi dëkk fi ñuy wax Firdawsi ci Bokhanatul Mubarak mu ngi marché ndigal ñu ñëwoon fii nag démb lañ fanaan si ñun ñu ngi ñëw démb ci àllarba ji ci guddi ñu ngi ñëw ay 3 heures 4 heures ci lañ xëy ñëw maanaam dal ci guddi gi nii. mais ñëw fekk la ci tool yi. ci suba ak léegi daanaka ne activité yëpp dañuy gis nga ànd ko mbokk taalibe yi. waaw ñaa wax dëgg yàlla ñu ngi ci nag fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa rek. fas yéene jël suñu bopp daal jox ko Sëriñ Tuubaa daal ndax ñun sëriñ bi moo ñu yar moo ñu tarbiyal ba muy Sëriñ Saliou. ci daaraam la nekk 80 mi ngi fekk njuru ñu ngi fekk got. 80 ci boppam mi ngi fekk ci daara ji. boobaa léegi nag suñu laxasaay yi tekkee guñ ko. daanaka nag wàcc nañ waaye wàccuñu wàccu maanaam tekki suñuy laxasaay daal. ñu ngi ànd ak taalibe yi ñëw fii fas yéene liggéey Serigne Touba topp ci gannaaw Serigne Cheikh rek di déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem ñu ngi fii nekk ci daara ji. ñu ngi jógee ko ba Diogo ànd ak waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou bu Diogo ñëw fii ci liggéey Serigne Saliou fii ci Xelcom. sëñ bi ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi nga xamante ni ànd nga ko waa fondation ànd jëfal sëñ Saliou ñëw ko fii ci liggéey bi. waaw yëg-yëg bi ñu ci am mooy yëg-yëg comme bépp murid rek bépp murid boo xam ne si dem nga ci bërëbu liggéeyukaay muy liggéeyukaay boo xam ne rawatina liggéeyukaay boo xam ne Serigne Saliou Mbacké lañ fay jëfal li ci gën a ëpp solo nag mooy ñi nga xamante ni si yàlla dafa dogal ñu nekk côté Diogo te dañ nekk si fondation bi mooy ànd jëfal Serigne Saliou bi li ñu gën a yëg foofu yëg-yëg bu foofu la tàmbalee parce que lu toll ni Diogo ñu dem ba taxal fa kuréel boo xamante ne si dafay nekk kuréel boo xam ne si ànd jëfal Serigne Saliou la te liggéey Serigne Saliou képp tax koo jóg loolu foofu la yëg-yëg bi commencé rawatina nag bi ñu ñëwee fi nga xam ne ci liggéey bi ñu waroon ñëw dante bu njëkk bu ñu musaan a ñëw dañuy ñëw fekk liggéey bi cate mais bi ñu commencé ànd ak fondation Serigne Saliou ba ci ni ñu ko mën a waxee ci at bi ñu dooree ñu commencé ñëw ak ñoom saa bu ñu ñëwee maanaam dañuy liggéey ni ñu war a liggéeyee loolu nag li ko amal solo dëgg mooy maanaam fondation moo tege fi mu war a tege loolu daal gis na ni moom yëg-yëg boobu am nañ ko ci daal wax dëgg yàlla bii ma at bu ñu dalee ñëw ak léegi ànd ak fondation bi ñëw Xelcom biñ ko dalee chaque année ñu ñëw fi ñu ngi kontaan lool nag am nañ ci yëg-yëg it loolu ndax mbiri Serigne Saliou moom dañ ciy saw ndax ñun moom ay taalibe Serigne Saliou lañ dara ñaruñu lu dul sëñ bi lu ñu mënti jàppit bu ñu wootee bu sëñ bi wootee rek ñu bàyyi lépp ñëw xanaa kontaan ci rek bu doon feneen fu gën a solit Xelcom it ak feneen fu dul Xelcom it bu sëñ bi wootee moom gisatuñu dara moom dara ñaruñu lu dul sëñ bi rek mbégte loolu nag si teewaay bii nii ginnaaw ba nu sunu borom dafa laay tawfeex ban teewoo ko si année 2002 bi incha allah di ñaanal bu baax a baax waa daara ji
ak mbokk taal bi ma àndal jógee jogo yëpp. waaw man maa ngi tudd Baye Saliou Ndiaye bokk si son diaspora bi maa ngi jógee Espagne Barcelone ñëwoon ci ngóob mi ngir teew ci ko liggéeyal Serigne Saliou liggéeyal Serigne Cheikh am Serigne Saliou waaw. sëñ Saliou lan ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi nga xam ne ànd nga ko fii ak mbooloo mi ñëw liggéey si ko fii si tool yi. mbégte kontaan lool rek xam nga ñun moom ay taalibi lan mbooloo ñun fi gis ñëpp ay taalibi leen nga juddu nekk gone ñu tuddee la Serigne Saliou wala ñu yar la ci yoonu murid bu liggéey suñu Saliou bi jotee moo xam ngóob mi la bàcc maag ruuj mi ci la ñu nampatal moo taxee dañuy dagg yitte yëpp daal di ñëw ngir ngóob seeg ruuj ci ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind FAT2S TV abonné bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am FAT2S TV une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.